Abdoulaye Lahad Cheikh Abdoulaye Lahad Cheikh Abdoulaye Lahad. asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu ci ndigalu Serigne Mouhamadou Mountakha Mbacké Bachir xalif général des Mourides ci ndigalu Serigne Sidi Mbacké xalifa Cheikh Abdoulaye Lahad Mbacké Serigne Bassirou Mbacké porte-parole du xalif général des Mourides mbokk yi 26e édition journée sant Serigne Abdou Lahad Mbacké le 15 février lay doon ca Touba Belel Serigne Moussa Thioune yàgg di koy amal ngir nag sant si wasilam bi sëriñam bi léppam ci ndigalu Serigne Sidi Abdou Lahad Mbacké ren jii mu ni bés bi nag mi ngi ko parrainé monsieur Matar Ba ministre chef de cabinet du président Macky Sall talibé Serigne Sidi Abdou Lahad Mbacké taxawaayam rafet loolu ku baax mu ni bés bi nag moom la ko parrainé di xaritam di léppam ak it kan monsieur Samba Ndiobène Ka ministre de l'agriculture de l'équipement rural et de la souveraineté alimentaire mu ni bés bi bésam la bokk na si parrain yi moom it di kenn si moom ba tey bokk na si parrain yi Serigne Askia Touré conseiller du président Macky Sall waaye tamit mi ngi ko parrainé monsieur Gallo Ba ministre de la fonction publique et de la transformation du secteur public mbokk yi bés bi nag am na si marraine di soxna Mame Faty Sidi Mbacké Khafour di ku baax ba tey bés bi tamit mu fas yéene si sargal kenn si moom ki nga xamante ni taxawaayam si réew mi ñëpp ràññee nañ ko di taxawaay bu am solo si domaine bi ñu ko dénk di monsieur Pape Demba Bitèye directeur général de la Sénélec di xaritam di léppam waaye tamit fàttewul mu ni kenn si moom di monsieur le maire de Touba Abdou Lahad Ka di baayam di léppam monsieur Mamadou Moustapha Ba ministre des finances et du budget mbokk yi bis bi nag Serigne Moussa Thioune mu ni mi ngi ko dara jaale soxna Bali Mbacké Muntaxa ak it kan soxna Momi Kébé moom Serigne Saliou mu ni mi ngi si woo mbooleem njabootu Serigne Touba gépp fàttewul kenn bàyyiwul ñenn jël lépp jiital si Serigne Mahamadan Mbacké moom Cheikh Abdou Lahad Mbacké di sëriñam di waajuram di léppam Serigne Mourtada Mbacké moom Cheikh Abdou Lahad Mbacké mbokk yi bis bi nag Serigne Moussa Thioune mi ngi ko yëgal son excellence monsieur le président de la République du Sénégal Macky Sall madame Marième Faye Sall monsieur le premier ministre du Sénégal Amadou Ba monsieur Omar Youm ministre des forces armées monsieur Antoine Félix Diome ministre de l'énergie monsieur Abdou Karim Fofana ministre du commerce Serigne Cheikh Abdou Lahad Mbacké Gaïndé Fatma ministre conseiller Serigne Bassirou Mbacké Khadim Aoba chef religieux Serigne Cheikh Bara Lahad Mbacké borom Jogomay Serigne Abdou Karim Mbacké opérateur économique PDG Global Agro Commodities Serigne Modou Mbacké Bara Doli conseil économique social et environnemental monsieur Isma Dioum ministre conseil honorable député Matar Diop Serigne Fallou Mbacké président du conseil départemental de Mbacké Serigne Matar Diène PDG Institut Kamal honorable député Cheikh Abdou Mbacké Bara Doli honorable haut conseil des collectivités territoriales Aliou Sila soxna Fatou Bintou Pouy Yaay Pouy présidente mouvement ànd ak Yaay Pouy Fall Amadou Ba soxna Mame Mariam Gaye moom Serigne Abdou Lahad Mbacké Serigne Fallou Mbacké transitaire madame Mbaye Fatou Néné Ndiaye responsable politique à Mbacké Serigne Modou Sidi Mbacké Serigne Abib Mbacké responsable politique APR Cheikhouna Gaye mu ni mi ngi koy yëgal Cheikh Mbaye Gaye PDG EMG Serigne Cheikh Mbacké solution opérateur économique Bassirou Sy responsable politique PRP Déthié Fall PDG Cheikh Mbacké Lo Junior Serigne Mourtada Lo adjoint au maire si Touba mu ni mi ngi koy yëgal tout le personnel de la mairie de Touba te ko nag si loxo Pape Sarr du secrétaire général bi mbokk yi bis baa ngoo 26e édition journée sant Serigne Abdou Lahad Mbacké si Belel mu ni dinañ ko amal nag si programme bu am solo dinañu xëy jàng alxuraan karim yendoo ay xasida dinañ amal ay bernde dalal gan yi amal cérémonie officielle mi ngi siy sàkku nag teewaayu ñëpp loolu lépp di ko matal yaa xubu yaa kawsu yaa najul xadimul